xam ne Sëriñ Fadilu moo ko doon waxtaane di ko dénk murid waaye dafa mel ni tey jii taxoon muy wax ndax ñoom dañuy gis lu sore ndax jamono ju ne dañ leen di tege lépp ci seen kanam moo tax nga dégg mën a wasiyatun li kulli muridin lii ab dénkaane la ñeel bépp murid bu góor ak bu jigéen kon ñu fàttaliku Sëriñ Fadilu nga xam ne sunu jàmbaar ja sunu maam Sëriñ Musaa Ka moo ko firi ci wolof yu leer moo tax mu ne ahmadu naal Fadilu may xalifa moo leen di dénk bi ngir foofa ahmadu naal Fadilu may xalifa moo leen di dénk bi ngir foofa mboolem murid yi nekki fii ak yafaxaay ak saxu ak penku bawal ak boppuraay man njàmme maanaam Sëñ Musaa Ka man njàmme maa koy wolofal ngir yaaram yombul ñi mel ni man di maadib xaadam na ngeen ragal yàlla te topp ndigalam te wattu ak tereem te muslu mbugalam na ngeen di laab tey fonk waxti juróom te bàyyi fen te bàyyi jëw seeni moroom murit bu nekk lu mu yéene boppam lu metti na ko yéene mbokkam mbokk mu nekk lu mu yéene boppam lu metti na ko yéene mbokkam na ngeen saxoo tuub balwantay xaq te bàyyi gaa yu baax yi ngeen di yàq ku yàlla jiital ku ko jiital jiitu ku ko gannaawal des ginnaaw for juutu sëriñ bi sëtam yile nan leen jiital di leen siyaare mbir yi buñ ko juutal sëriñ bi doomam yile nan leen jiital di leen siyaare mbir yi buñ ko juutal na ngeen juboog sariyaatook xaqiiqa te bàyyi xiili xaala fi tariixa na ngeen mu daaranteek woroomi doole diineeki duniyaa kon do ngeen ko boole wa daarihim maa kunta fi daarihimu wa arlihim maa kuntu fi arlihimu ku yàlla jay ci àddunaam jay leen ko ku mu teral te yëg ëllëg jox leen ko na ngeen juboog sëriñ si yàlla jiital di leen siyaare mbir yi buñ ko juutal siyaare leen te yóbbu ay hidaaya seen barke yokk ngeen xam ak wilaaya wa kullu man ahabani aw saara juddul muraadi wak fii aw saara sëriñ bi yoonam wile dootul yàqu waaju ko bëgg a yàq yaa ca yàqoo ku toppatul yàlla no toppi waayam baalu ko dal bu mu ko xul fulaayam yàlla nanu buur yàlla musal leen te sàmm sun cër yi bu wér ñu fa leen bi jaayi xaadimi rasulullahi sala wa sallama bila tanaahi bi jaahi xaadimi rasulullahi sala wa sallama bila tanaahi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wassalaamu alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin ndénkaane Sëriñ Fadilu Mbakke te Sëriñ Musaa Ka géwalub Sëriñ Tuubaa firi ko ci wolof yu leer yanan ko yàlla fayal te ñaan képp koo xam ni déglu nga audio bi nga fexe ba jox ko lu mat 5 minutes képp ku ko yaatal yal na yàlla sun borom yaatal say mbir ci saahir ak ci baatin ci barka borom Tuubaa barka Seex Falilu